président Macky Sall xalaatul def troisième mandat wala sax di ko briguer. Si on pousse le président à aller vers un troisième mandat, on risque de mettre le feu dans ce pays. mënu fee am lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Nul ne peut faire 2 mandats consécutifs, la Constitution est claire, donc il n'y a pas de débat en la matière. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. yaa ngi wax ba sa put bi wow waaye ngoon si balaa ñuy jóge foofu di nga gis député bu nelaw ba ñu ne wote gars yi yee ko ne ko wote jot na mu ne oui wote na su dee sénégalais yi boobu assemblée la ñu bëgg mu wëy nañu joxaat Macky Sall majorité. li mu firnde mooy Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na mënul am liste nationale suñu tata Mimi borom xam-xam ju bëri ji ak tegal gu rafet gi waaye rek dafa nat yàlla da koo nattu élection bu mu jublu rek moom day jot xalangu ba mbëkk suuf lay def tata Mimi doo campagne bàyyi ba beneen loolu la firnde te gisuma lu ko mun a sauver on accélère rek Mimi ngi ñëw ak dara mënu koo sauver beneen élection rek. di woote ay émergence di fooye sa xel ñuy wax ak yow ne da ngay ruubee ci suuf 3e mandat te wutoo 3e mandat pour jéem a defar éducation wala defar santé bi wala defar mbay bi da ngay wut 3e mandat parce que ci sa xalaat bu gàtt tant que naanoo pétrole bi yëpp te gainzo gaz bi yëpp doo dem pétrole bi mënoo ko jeexal te gaz bi doo ko gain du sa moomeel. président Macky Sall xalaatul def troisième mandat wala sax di ko briguer. Si on pousse le président à aller vers un troisième mandat, on risque de mettre le feu dans ce pays. mënu fee am lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Nul ne peut faire 2 mandats consécutifs, la Constitution est claire, donc il n'y a pas de débat en la matière. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs.